ay njaboot Balla am ay doom Balla am ay njaboot am ay doom Balla Gaye nga am ay njaboot am ay doom Balla Gaye am ay njaboot am ay doom Balla dugg laay fu Fadam dugg laay fu Boor Giwël Balla ngay waxtaan ak Siteu di sa morom mu doom nga xam ne boo baaxoon tawloo Siteu naan ko da ngay wal mu naan la da ngay katt ci xale yeeg da ngay màcc da ngay nuuru buj di màcc ay lëf ci laayif ngeen da ngeen di jaay làmb noonu la ni jaayee làmb Balla nii la ni jaayee làmb làmb mën nga koo jaay def na Zarko day jaay làmb te du wax ju ñaaw làmb go la xoolal lu la Aziz Ndiaye mën a fay bàyyi Ala Ndiaye man la koo jox di ay millions wala ay milliards Balla da ngay dee bàyyi ko fi ay milliards kenn du ko yóbbati sa valeur ak sa dignité ak sa image moo ëpp xaalis valeur foofu lu la Aziz Ndiaye mën a fay nag laa wax Baye Ndiaye man la koo jox ak milliards yi nu mu mën a toll Balla Gaye sa image moo ko ëpp solo sa dignité moo ko ëpp solo sa valeur yow en tant que doomu aadama ak sa njaboot moo ko ëpp njariñ ndax xaalis bi doo dee ba yóbbaale ko Balla doo dee ba yàlla ne la jëlal xaalisu làmb ji li ngeen di def du diine du tariixa ku ci dee safara nga jëm parce que làmb daganul di dóorante ay coup ñuy dëgg sa ndey ay coup ngeen koy joxante pour ñu lay fay boo ci dee safara nga jëm du diine du islam kenn santaanewu ko Balla mag mu tol na yow Balla Gaye am jabar Balla Gaye am ay doom man mii ma bëggoon na lool dina tiitaroo Siteu nekk sama xarit Siteu man sama xarit la man maa yar Siteu Siteu maguma de Siteu maa ko yar Siteu maguma maa yar Siteu Siteu sama xarit la Siteu maa ko yar mais moom Siteu moo gënoon a ëpp cër ci man parce que en tant que rakk moom Siteu man daf ma daan yónni may dem man dama daan dem di jënd ay buru fëgadaga di ko indil Siteu ñoo bokk benn koñ jàmm gën tablo xaadim suñ kër a ngi nii Siteu ngi dëkk fii combat bu mës a am dem naa Max Mbargane xam na li may wax Seck xaritam bi dëkk Amérique xam na li may wax moom Siteu xam na li may wax man Adama man ak Siteu fréquenté nan ba tàyyi man ma dox ay service ba tàyyi pour Siteu ku dëkk jàmm gën xam nga maag moom man duma fen ci live laay wax en direct yow nag nga nekk sama mbër Balla ma respecté la lool nga nekk sama mbër ma respecté la nekk sama xarit mais tey dangaa daanu Balla mag mu tol na yow am njaboot am ay doom Balla sa dignité ak sa valeur war na laa mën a jaral yow Balla Gaye nga toog ci live naan Siteu da ngay ëf Siteu naan la da ngay katt ci xale yi di nuuru buj di màcc ci lëf yi ci mag mu tol na yow ngeen yàq askanu làmb salteel ko topp sa Fadam bi nga xam ne amul liggéey amul xëy amul gont day wër rek di mar bun géwal boobu nga xam ne wax na ba ñaari tuñ yi duñ laalante bakkan bi bu nooyoo ñu ne dañoo dagg béyee màkk noonu waaj a dem màkk ku ngeen di siyaare du yonent bi de yéen da ngeen di jàkkaarloog yonent bi kaaba gi yonent bi génn na leen yéen ñaar ñi bëgguma leen tourné leen ngeen delluwaat Sénégal ndax man ku saytaane du ma siyaare yonent bi mosuñu ko génn mu pël ci kaaba di wax ak nit mais première fois bu yonent bi génnee ci kaaba gi jàkkaarloog nit di wax Fadam lay doon ak Bour Gueweul ndax yonent bi bëggu leen màkk bu yow boo ngeen fomm Balla nga mën a dugg ci live yu tol noonu Balla Siteu di sa moroomu doom di sa rakk Siteu nag dafa réew lool mais ku ko tooñul du la tooñ yaa tooñ Siteu parce que yow yaa ne ko da ngay ëf moom tamit mu manque de respect ne la da ngay màcc ci xale yi di mardata te nga am jabar yor ay doom Balla lu la Aziz Ndiaye mën a fay pour nga dugg ci laayi fu Fadam bii ak Bour Gueweul di wax ma cante dataak volé yàq nga ko lu la Baye Ndiaye mën a fay wàccee nga sa crédibilité Balla sa crédibilité wàcc na sa dignité amatoo ko importance amatoo ko wàccee nga sa valeur tuutal nga sa bopp
xaalis jëru ko jaay làmb jëru ko kenn du jaayee di làmb. Balla faralu ma Modou Lo de yow yaay sama mbër yàgg naa kaa wax mais Modou Lo moo diñ te am valeur te am dignité lii tax Modou Lo du ma sa neex ñu bëri parce que dafa am fulla am classe ñaari baat lay wax bàyyi leen ak fetal yi ngeen di ratatati Modou Lo waxam gi yëpp du weesu waddu xaawa lay li tegu ci saar bi yëpp yéen a koy tari. moo doo am valeur kay moo doo am dignité waay maye leen ma Modou Lo ay kër waay maa ngi doog a xam di tax Sénégal bëgg Modou Lo parce que du dugg ci ay détails kenn du ko dépassé maye leen ma Modou Lo ay kër Balla da nga wàccee sa dignité. barke alxuraanul karimi Modou Lo ku ko woowoon ne ko kay dugg ci laay fu faadam nga jàkkaarloo ak Siteu du ko def moom kay liñ ko fay lay respecté contrat yi kër ga bu dee signature mi ngi ci contrat bi mu respecté ko dem ci dignité nag lay defee signature contrat bi waxee ci dignité waxee ci fulla pare ci waxam du pare léppam ci biir géew bi la. Modou Lo du def loolu man xam naa Modou Lo du accepté dugg ci laay fu faadam ak boor giwal di waxanteeg Siteu lu ñaaw du ko def dignité mayu ko ak valeur am day wàccee boppam Modou Lo deful de. Balla mag mu toll na yow géejawaay jëpp nga boot leen géejawaay sonn ci yow Balla lu waay mën a wax géejawaay waa géejawaay dugg défendre la donte bu fekkee Modou Lo moo ëpp ay fans géejawaay dañuy sonn ne fii Balla moo fi nekk juutal na Modou Lo daan na Modou Lo wax ji bëri ñëpp faral la Balla nga dem tuutal image su géejawaay wàccee géejawaay ba ma wàcc doon zéro tuutal say supporter jiitu ko ci man su tuutal ñi la bëgg Balla tuutal sa askan Balla war ngaa mën a dugg laayi fu faadam war a mën a dugg laayi fu buur géwël di waxanteeg Siteu ne da ngay ëf mu naan la da ngay màcc lëf da ngay muuci ci xale yi say vidéo dinañ génn nit ñaa ngi koy commencé xam buñ leen waxee ngeen naan da ngeen di jaay lamb ji ngeen di jaay waaw signature la da ngaa juum ban jaay lamb Ada Fass day jaay lamb du def noonu Zarko day jaay lamb du def noonu da nga wax waxu salte wax yu bon da ngeen a yàq imaasu lamb ngeen salteel da ngeen a ñaawal lamb kuy mbër tey rus nga seen kàddu yi ngeen doon waxante yéen ñaar dafa ñaaw ci doomu aadama kenn waru koo dégg rawatina seeni doom ak seeni jabar looloo tax ma rus dama rus tey dama am gàcce billahi ba ma déggee vidéo yi seetaan ko dama rus pourtant gi bu se Ketchup dama ko woo téléphone mu ne ma d'accordul ak Balla ndax da koo mere mu ne ma woowal Balla téléphone ndax sa xarit la yéen ñaar xamante ngeen am nga sañ-sañ ci moom ma ne ko duma ko woo live laa koy def en direct li ma koy wax Sénégal di ko dégg billahi bu see ma njëkk a wax ma woo Balla téléphone ma ne ko duma ko def duma woo Balla live laa koy def mu xam ne juum na te li mu def wuru ko def comme que ci live ngeen doon marante ay data ak di wax waxu ëf ci live laa leen di teg tamit wax leen seen bopp Siteu duma ko wax dara de parce que Siteu lu mu réew xamadi bu Balla dépassé wul woon ne ko da ngay ëf Siteu du egg ci Balla fu muy màccee ay data ak di iri ay xale dëgg rek la yàlla bëgg
Siteu lu mu réew bu Balla mii bu mérité woon ay parolam Siteu du ko dépassé. nit yaay amal sa bopp fulla ak fayda ba xale bu la xoolee sax du la ñeme waxuma la ak mu lay dépassé Modou Lo noonu la mel day aj gàdde gi sëgg bandi la mentalité bu waxee bala moo waxaat at mi del si yéen da ngeen di tararay rek conférence de presse da ngeen di wax daayira da ngeen di wax gàmm da ngeen di wax korité da ngeen di wax tabaski da ngeen di wax tamxarit da ngeen di wax Modou Lo bu waxee tabaski bala moo ñëwaat tabaski bi dafa ñëwaat. nit ki da ngay am fulla nga am dignité sa bopp Balla rusloo nga képp ko dëkk Géejawaay te moom ay seetaan ci live bi rusloo nga ko képp kuy sa supporter am na kersa képp koo xam ne dalaa bëgg daal na défendre tey xolam neexul parce que kaddu yi dafa ñaaw li la doon wax ñaaw li nga doon wax ñaaw wax nga ba ne Siteu da ngay dóol parce que Siteu da lay waye di loo xale bu ndaw di waye di loo ay mag Siteu dafa réew xale la yow dalay waye di loo magum jëmm nga yaa ko jiitu ci làmb Double Less di sa baay way wu rëy wi la Lama Njaay wayeen yépp yàq nga ko tey indi nga ko ci lu bon Siteu dalay këfti di la waye di loo parce que xam na ne sa bopp bi wayul ndox nekku ci nit dalay wax rek nga mer saaga ndey wala nga génnee ay bal loolu la xam ci yow nag moo tax mu lay dof loo kayit loo nga naan yow dool non Balla daanu nga Balla da nga daanu Balla da nga daanu am naa gàcce nag sama xol neexul fii laa yemale live bi ba ci kanam 1h du matin heure Sénégal di asafurla minuit Sénégal 1h du matin Europe xaaraan leen ma ci live bi 1h du matin Europe minuit Sénégal salaamaaleykum wa rahmatullah góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax